cay waay abal nu covid 19 yaa nu la jël jural nga nuy fitna coono ak stress bu dëkkul yaa tax ba gor munta dox tey guddi jenn yitteem yaa tax ba ñuy wulli ay gottay ak ay toroxal yaa tax élève jàngatul kuy jàngalit xëyatul école yi tëj nañ covid 19 bi yaa ko waral yaa pertloo marché mondial bi ku nekk ko xam ay multimilliards ba tey ji ñépp soxla ndimbal daaneel transport routier ak aérien bile tey ba tax dem ak dikk suuf ak kaw gi jàpp ndewul yaa tax commerçant jëndeetul marchandise biti réew stock yi jeena yee des tuuti jëm ci matal secteur yi yépp a taxaw seen koom yi daanu na tey jafañ-jafañ yaa ngi def tey gàññ kenn tëletul yaa tëj lu jàkka yi yaa tëj luy jumaa dinu xañ ay jaamu yàlla ca mbooloo yi wure yi wa mu ful te yaanu xañu umra xañ nu ko xaj ci at mi nu ne dox suñ digg ak jokk ak bokk ak lu koy rafetal ab jàngkat jàngatul ab conférencier it waxtaanatul fenn màggal yépp yaa ko randal yaa tax ba kenn wóoluwul tey kenn tax na nu gis kuy daw moroomus goram tey moytu yaa ko waral yaa tas kuréel yi daje waxtaani fenn amul kenn ceetalul ngéntewul même dëj yi sax amatul kenn cantatul réunion yeeg yépp fanqu na tey ak ngontu yeeg ngan yi luy mbooloo di def doxatul ñaa ngay ragal ñenn rët ñiy jaaxle ñenn ñi tiit ngir rek coronavirus bi lëmbi réew mi di fel tey moo di waxtaan fu waay toog loolu moo di waxam rajo ak télé ak réseaux sociaux yépp maa si dexul nan soppi jikko yi lun dal noo ko def nanu tuub tey sarxe tey ñaan sunuy jëf yit nu koy rafetal tey it nu farlu ci def li ñuy digal ci di jël ay prévention lu tax nuy mucc aw ci ndigal docteur yi liñ digle lislaam yi ki njëkk a digal doomam yooyu yépp seet ak sell nan ko saxal nan def sabab yi te ñaan nag yàlla dellu ci moom ndax lee mu dàq corona bii mu xëy nu abal bur yàlla rabba sama wal ard yaa di xadir ci mépp mbir yaa ki am kàttan gu kenn dëbul sun toñ gi ëpp na naam sun moy gi ëpp na it xajoo ci nun kon xajool sun lépp bul nu mbugal noo ngi toroxlu di tuubaat lépp lu bon sarax nu jéggal nu teggil mbas mi yaa ko yabal sab jaama nun it di say jaam rabbi jox ko ndigal mu jik fi def mott bañ fee del si faw nagul yaa rabbi ay yaa rabbi tee nga nu xool bi ayni lutfika bul nuy topp ay yërëmal yow yaay ki xam nun xamun yow rekk sañ sañunu matun mënun yaay ki mat man manki rekk a waral bul ji sunug manki sun gàttañ dugi bu ko gis xoolal ci sag mat ak ci sag tab tamay nu ndimbal bul ji sunug manki sun gàttañ lugi bu ko gis xoolal ci sag mat ak ci sag tab tamay nu ndimbal yërëm nu yaa rabbi jox mbas mi ndigal mu ne mes bi jaahi xayr wara sallim alayhi julil wa jaahi cheikhil xadim sun mbër ma noo ngi dagaan bi xaqi wacc xika dàqal mbas mi far nu bégal na jug ci réew mi ak it réew yépp ñim jota dal nañ wér pelek rabbi yaa qahaaru rekk nangul wa salli rabbi ala al muxtaari min mudarin wal ali wa sahbi dollil wér gi dolli nu njël